bismil xaddiimi barkeb aji màgg ji borom Tuuba rabbul wara hamdan wa sukkuran li seyxina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana borom Tuuba aji màgg ji wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baayul muridin alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawit nawalil wali barkeb lamp baayul muridin noo ngi nuyuwaat baax a baax waa daara jëpp ëtt waxtaane borom Tuuba di leen nuyu di leen joxaat seen yéeguwaay ak seen àgguwaay bi nga amee ci tedd ki borom Tuuba di amaan mbégte lool nag ci liggéey bu mag bu tedd bii tey nu fas yéene waxtaane murid bu mag ba al muridun kabir maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babil muridin kii nii bëgg a waxtaane nag moom rek mat waxtaane moom rek a jara waxtaane muy Sidi Birahim maam Cheikh Ibra mooy ki nga xam ne képp ku am ndimbal moo la dimbali mooy ki nga xam ne képp ku xettali ko moo la xettali mooy ki nga xam ne itam sunu texe àddina ak alaaxira ci moom la jaare ndax moonu wan ki nga xam ne képp ku àgg ci moom texe àddina texe alaaxira muy maam Cheikh Ibra lamp baayul muridin moo tax sëñ Samba Jaara Mbay da ko wax ne ko Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te deefu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall Cheikh Ibra moom nag dañuy ñëw ci nim ñu dimbalee ak ni mu meloon ci sëriñ bi ak lenn ci ay waxam ak lenn ci ay jëfam nu xam ne maam Cheikh Ibra du kenn te kenn moom maam Cheikh Ibra ku baax ke da koo wóolu njaareem ne ko Ibra Fall dama bëgg nga ñëw dem Touba siyaare ji sëriñ Moxtar Penda Jeng ndax kat moom daana wax lu baax ci yow moo tax di wax lu baax ak di jëf lu baax ci maam Cheikh Ibra day xett ci murit safaan ba nag day alagu murit sëñ Basiru jërëjëf sekkat si am na solo lool maam Cheikh Ibra génn daan na xéexee sëñ Bamba sëñ Bamba waxantuñ woon lii sëñ Bamba waxantuñ woon jàllale rek lañ waxante woon jàllale rek lañ waxante woon doom naa ko def ngir ndigal li maam Cheikh Ibra jóge foofu daay dem ndaam te sëñ Abdourahmane loo wëllërim wa ndax ñoom ñaar dañoo fasante woon kóllëre lu yàgg danaa ci ñëw bi mu ñëwee ci sëñ daam ne ko baax ki kat damaa yebal Touba ngir ma siyaare ji sëriñ Maxtaar Penda Jeng ndax kat nee na daana wax lu baax ci man sëñ daam sol aw dàllam sol mbubbam ànd ak maam Cheikh Ibra kenn du moom biñ agsee ba ci dëkk bi ba agsi ci fii nga xam ne borom Touba suñ la laajee jàkk ci borom Touba njëkk julli ci Touba pàkk bi borom Touba njëkk julli ci Touba neel mooy fii borom maam Cheikh Ibra fi la borom Touba njëkk julli ci Touba maam Cheikh Ibra moo tax daana wax ne doom fii fi àddina sëñ Bamba mooy sama imam waaye ëllëg ma imamam loolu nag ay wax la fekk ba mu fa jullee dara ko Ibra Fall rafaatale naa la barab bi mooy fii ñu ko def tey maam Cheikh Ibra dagg bantub dimb samp fa mooy bantam booba bañ agse ci bant bi fekk am na garabu ray dond gu fa nekkoon garabu ray dond mooy garab yi laxasoon ne dugalante mu dem mën a dem mën dem mu ne ko daam Abdourahmane dégg nga li garab gi waxa sëñ daam ci teggin ya ne ko Fall man day waxe garab mënu ma ko dégg mu ne ko da ngaa baax rek waaye dégg nga ko mu ne ko daam da ngaa baax waaye dégg nga ko ne ko daam Abdourahmane loo garab gi nee na fii mooy daara ji waaye fii mooy pénc ma ne ko daam nee na fii mooy sama bàmmeel man Ibra Fall waaye feera sëñ Bamba di ne ko daam Abdourahmane loo ëllëg yomal xiyam ku sëñ Bamba di fayu yiw fii la koy fayee gis nga ni muy tàmbalee dimbalee Cheikh Ibra
moom rek lañu war di jàngale. daal di waxtaan ak sëñ ma daal di siyaare sëñ Maxtaar Penda Jeng ba jug daal di bëmm ne ko dama Abdourahmane dégg naa sëñ Ibrahima Saari Njaañ dugg si na. moom dawul wax diw wàcc na wala diw faatu daan wax diw dugg si na moo tax yooyu Cheikh Ibra ko xam dégg naa sëñ Ibrahima Saari Njaañ dugg si na Cheikh Ibra moo tax fii ci Touba Fall ku ñuy wax sëñ Mbay Njaay dañoo dox ba ci yàgg sëñ bi maam Cheikh Ibra di wax ne Mbay Njaay mu ne ko Fall mu ne ko kan moo ci man fo moom yi ana yoonu Baye Demba ñu tàmbalee ree mu ne doom foluwuma dama ne ana ku ci man fo moomu ndax daa ngeen ko fo Baye May Jaay ne ko waaw Fall daa doon ko fa de mu ne nañ na am ñëw ci sama kanam def ko may gis Baye May Jaay nee na ñu jiitu ma jël samay loxo teg ko ci mbaggi kenn sëgg nag jël sama bopp teg ci ndiggam li muy dem ma naan ko ana yoonu Baye dem mu naa ma mën a daq mu naa ma nga daqaar gi ca guy ga mu ne xëy sëñ Bamba ci sëñ Bamba amut morom nee na ñu doxaat tuuti mu ne ana yoonu Baye dem ba mu ne ko mën a daqaar ba ci guy ga mu ne ci sëñ Bamba ak noo yàgg ci xeli jaam ñi ñu ñuy waxantu te ñëwagun jamono ak noo yàgg ci xeli jaam ñi ñu doxaat tuuti mu ne Baye Mbay Njaay ne ana yoonu Baye dem mu ne ko ma nga daqaar ji te guy ga mu ne doom xanaa lii mu ri njëbbal jël say loxo teg ko ci mbaggi kenn gëmm xamoo fa nga jëm xamu fa xanaa doom lii mu ri njëbbal doom Cheikh Ibra ay waxam dafa xul moom maam Cheikh Ibra moo tax itam ku baax ki ku masaa bëgg a dimbile ci maam Cheikh Ibra rek la lay dimbilee loolu bari na am na ci koo xam ne ci kilifa yi ñu ko jege ci mbokk moom ko baax ki am ci koo xam ne daa yéex a ñëw ku baax ki tam bëggal ko ndimbal waaye ma ngi koy jaay ci maam Cheikh Ibra mu woo ko bis na ko Ibra Fall ku baax ki Sëñ Tuubaa ne ko doo liggéeyal yàlla ci diw déglu bu baax Sëñ Tuubaa Ibra Fall doo liggéeyal yàlla ci diw mu ne ko Mbàkke xanaa suñ ci amee ndigal mu ne ko Ibra Fall am nga ci ndigal maam Cheikh Ibra nee na dama bàyyi ba guddi ba fajar gi waaj a xotti ma dem ba ca buntu këru koo kii boof fa ma ngi koy bëgg a dimbali moo tax maam Cheikh Ibra ponkalee ko xam gaa yi yegg ca yàlla sa rëkk ci yàlla di def ak dindi ñoo wax kii maam Cheikh Ibra ñoo xam maam Cheikh Ibra ñoo ko bekk nee na bi fajar jotee mu génn nee na bi mu génnee gis ma nee na mën a wëqit daw mu ne ma yow ndongali kaay foo jëm xanaa kii Ibra Fall mu ne ko mën a kay mu ne ma yéen seen waay yi dina leen def loo rek heure bii nees koy waa fan nga jëm mu ne ko damaa yónni ci barab boobu sëriñ Maxtaar Penda Jeng bii te boobu sëriñ Maxtaar Penda Jeng wàcce na lu yàgg mu ne ko yéen li may waxe teegi nii sëriñ Maxtaar Penda Jeng xanaa ma faatu woon at sàngam mu ne ko waaw mu ne ko yéen yow dof nga bëgg a defaa lil ñëpp nag far ne ko léegi sa tànk ak sama tànk ba ca barabu sëriñ Maxtaar Penda Jeng ba xam loo fay def nee na ñoo ànd maam Cheikh Ibra nee na bi ma àggee ba ci barabu sëriñ Maxtaar Penda Jeng nee na damaa woo sëriñ Maxtaar Penda Jeng nee na bàmmeer bi xar maam Cheikh Ibra nee na sëriñ Maxtaar Penda Jeng jug mel na meloon ci àddina nee na waaye koo kii day booba la noppee xam jëfi dara moom may wax ak moom di ko laaj muy tontu may wax ak moom ba na ma ci noppee mu tëddaat ci bàmmeel melaat na meloon ma ne ñokkit jug mu ne ma kon ndongali mën ngeen lii mu ne ko waaw mu ne ma sa tànk ak sama tànk ba ci borom Tuubaa ma jébbalu kooku maam Cheikh Ibra moo ko dimbali te noonu la jébbaloo moo tax mooy ndimbalul wa àddina Cheikh Ibra ndimbal la Sëñ Tuubaa da ci dimbale moo tax borom Tuubaa waxtu wu jot daan jàngale maam Cheikh Ibra maam Cheikh Ibra di wane borom Tuubaa day wane borom Tuubaa moom maam Cheikh Ibra waaye nag maam Cheikh borom Tuubaa day jàngale maam Cheikh Ibra loolu mat na bàyyi xel kon ci lay dimbalee ba tey ci ndimbalul maam Cheikh Ibra ni muy dimbalee jàmm ñi ñu mën a jariñu ci borom Tuubaa
am na ci koo xam ne itam bokk na ci kilifa yoon wi waaye borom Tuubaa da ko mayen ci boppam kooku muy waxtaan ak moom ci waxtaan yu xóot di waxtaan ak moom ci alquran waaye koo kii kilifa la ku jege woon sëriñ bi ci saaxir am bis boo xam ne daa dégg ñu ne maam Cheikh Ibra daan ne baabul muridin mu weddi ko ci ab xolam nag moom kilifa googee daan ne képp koo xam ne ñëpp ci moom lañ jëm kenn dong nu mën a nekkee buntum ñëpp déggal wax ji waaw daan ne ku ñëpp jëm kenn dong nu mën a nekkee buntum ñëpp daal daa da koy weddi cib xolam kilifa googa bis mu ñëw ci ku baax ki waaye xoolal ku baax ki ni muy jàngalee Cheikh Ibra nee na muy waxtaan ak moom di waxtaan ak moom ba ci yàgg sëñ bi daan ne ci Ibrahima borom Tuubaa Ibrahima ay góor Ibrahima de jàmbaar la nee na kooku daan ne waaw ba taxasallahu Ibrahima xalilan ku yàlla bëgg ba takk lam xarit faw nga nekk jàmbaar sëñ bi waxtaanaat ba ci yàgg daan ne ci Ibrahima ay góor ay jàmbaar mu ne ko waaw Mbàkke ku yàlla bëgg ba takk lam xarit faw nga nekk jàmbaar daan ne ba taxasallahu Ibrahima xalilan sëñ bi ne ko diw boobu ba léegi maa ngi naan Ibrahima nga naan ma Ibrahima xalilullah ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko soo déggee ma ne Ibrahima jàmbaar la sama Ibrahima Fall mii laa wax dégg wax ji sama Ibrahima Fall mii laa wax ne ko ndax kat moom damaa yor suma yëf borom tubaay wax ma jàpp ne kenn du ko gis mu fexe ba gis ko ma jàpp ne su ko gisee du ca dem mu fexe ba dem ca ma jàpp ne su ca demee du ko jël mu fexe ba jël ko ma jàpp ne su ko jëlee itam du ca mos mu fexe ba mos ca ma jàpp ne su ca mosee ni mu mel du ko wan kenn waaye moom day soxurut borom taa wax loolu waaye moom day Ibra Fall soxurut moo tax itam teg naa ko ci mbaq sànne ko foofu su fa doon xalambaay ba addinay tukki nee na ko doo dégg dërri ja moo tax maam Cheikh Ibra kenn du ko dab moo tax suñ mosaaki dañ wax suñu yaram mbay ci ni ma tijjee Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te déefu ko jot bam baa ko sempi mu raw yaram bi nam Fall kooka itam xam ne def na njombe mu ne day tuubali maam Cheikh Ibra borom pal man ba doxin wu jekk wa ñuulaay wu rafet ba ba ñuy weex tal ba di weex tal sew lool te muy ñëri ñu mbindee fi ak jàngal kookee dem nag di tuubali maam Cheikh Ibra kër Cheikh nee na bi muy dem dajeeg maam Cheikh Ibra ci xur wi diggante kër Cheikh ak kër gu mag gi am na xur wu ne ci diggante bi foofu la ndox mi daan taa rek nee na ma gis maam Cheikh Ibra ci biir xur wi mu jiitu mbooloo mi topp ci ma gis ñor pare sol ba ak jekkaay ba waaye nee na gannaaw moom kilifa la te yor na sant wi nee na ma gis maam Cheikh Ibra daal di adoom kee may seen diw sàngam la lem leen pare sol bi nee na ñu lem pare sol ba ca tëdd dëgg moom maam Cheikh Ibra nga xam ne képp ku ko am ci moom nga ko royee nee na ñu lem ko nee na ma ñëw nee na maam Cheikh Ibra bëgg a sukk ma ne ko déet Fall tàmbale wax mu ne ko adoom man Ibra Fall day maa wane nan laaj naka la déglul man Ibra Fall maa wane nan laaj naka la ne ko ab xaj bi ci bokk su ma ko gisee danaa xam ne ci la su ci bukkut sax danaa xam ne bokk ci mu ne ko Fall maa ngi tuub rek mu ne ko mate na ko kon noo nii la doon dimbalee jaam ñi ci sëriñ bi waaye sëriñ bi itam di ko wane di wax ne maam Cheikh Ibra ku ñu war a topp la ku ñu war a bëgg la ku ñu war a roy la ci ndimbalal maam Cheikh Ibra Fall moo tax daana yee mag ñi moom ko baax ki ci Cheikh Ibra sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ne ki ma ko nettali itam sëriñ Mor Mbay Siise moo ko nettali daande amut jotaay bu nuy bokk ak maam Cheikh Ibra ci borom Tuubaa ba jug lu dul ne balaa jotaay baa jeex ko baax ke dana wax ne Ibra Fall du seen morom baa mu jëfe ji wane ne maam Cheikh Ibra mii du seen moom Cheikh Mouhamadou Lamine daan ne am na bis boo xam ne maa doon yëkkati xasida sama Lamine Diop Dagana jàmbaar ju màgg ju tedd jooji Cheikh Mouhamadou Lamine
nee na ma yëkkati xasida daan ne maam Cheikh Ibra nag saa su ma saa ñëw ci jotaay bi day xool fa mbooloo ma yem mu toog ci ginnaaw waaye daawul jege ku baax ki daawul jege ku baax ki nee na ma yëkkati xasida ku baax ki toog nees tuuti ma àgg ci ab baat boo xam ne miinu ma ko ci xarab wala jaaxal na ma seewoon la itam ñi mu wut a jàll nee na may baamu bayit wi di ko baamu rek sëriñ bi ne ma Mouhamadou Lamine xanaa foofii daa aajo defar nee na ma tekk ne maam Cheikh Ibra moo wadde fa mu ne déglu naa ko yet ci kàddu Cheikh Moustapha Sy Saliou nee na daa jël ñaari loxo yi ràbbale ko ni daal di rëkk Cheikh Mouhamadou Lamine Diop daal di koy rëkk ne ko Mbàkke moom mii moo aajo defar moom mii moo aajo defar moom mii moo aajo defar yow Mbàkke sa mbir dara lépp a jag moom mii moo aajo defar keroog bi ko sëriñ Mouhamadou Lamine Diop dagay nettali dane man day fekkee defaru naa ca moo aajoog defarug maam Cheikh Ibra jooj ji ci laa defaru waaw ca moo aajoog defarug maam Cheikh Ibra yëg naa ne ca laa defaroo waaye nag loolu ak defaroom moom sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko yóbbee kon daan dimbale waaw di gindee gi Sëriñ Tuubaa am na ci ñooñ ñoo xam ne budul ko nag moom tey jii deesu leen dégg ci sëñ bi deesu leen dégg am na ci koo xam ne daa sonaloon ku baax ki ci ak barkeelu maa ngi maam Cheikh Ibra ni muy dimbalee jàmm ñi rawatina ñi mu jamonoon teeloon ci sëriñ bi maam Cheikh Ibra di laaj ku baax ki ak barkeelu saa su ko laajee sëriñ bi ne ko déglu ma ba bis ku baax ki toog di tombal mag ñi ak rëdd mbooloo mi bari loolu muy buuxante di jege si ku baax ki ne ko ana lu mu ne ko Mbàkke day xanaa barkeelu ba rek laa lay fàttali sëriñ bi ne ko barkeelu day des ci wóotal dara maam da ngay indi dara jox na ko nu jox la dara kooka juge jotaay ba dem ci marché Ndumba Jóob ba dem jënd ci ndima ye ndima lu weex daal di ñëw ci ñawkati sëñ bi daa amoon ay ñawkat biir këru njëriñ jox leen ko ñu ñaw ko comme ni ko sëñ bi daan ñëwee ci sahir mu indi ko ci même jotaay bi mu ko indee boo xantewaat ba agsi ci sëñ bi jox ko ku baax yor ko ca loxo yi tedd yi di ko tam-tamal di waxtaan di tomb di tam-tamal nees tuuti mu yëkkati ko daal ne lii ku ko doon xayma ci njëg ñaata la wala jar nee na mag ñi di xayma ndimaleeg ñaw bi maam Cheikh itam mag ca ginnaaw mbooloo ma wadde fa mu ne ko Mbàkke ba nga ko laala gut Mbàkke xanaa ba nga ko laala gut waaye ba nga ko laale amul njëg ba nga ko laale amul njëg moo tax dañ ko wadde tolloo nii la sëriñ bi daan jàngalee maam Cheikh Ibra ci wetam waaye maam Cheikh Ibra itam noonu nii la daan wanee borom Tuubaa ci mbindee fii ni ñu war a jëriñoo ci moom moo tax bis ngir bëgg a dimbali jaam ñi ci Cheikh Ibra mu woolu sëriñ Moussa Alima Gueye bokk na ci gone njariñ yi sëriñ bi na leen wool leen ma Moussa ma mag ñu dem xool Moussa man jàpp ne moo fa ëppi at manqué maam Cheikh Ibra ni muy dimbalee jàmm ñi mu ñëw sëñ bi ne waxuma Moussa mii de Moussa sama moom laa wax ñu dem woowi sëñ Moussa Alima Gueye mu ñëw ku baax ke ne waaw ndax moom moo dégg téereb yàlla bi ci dëndam ku baax ki daal fay jëfe-jëfe ku yéeme daal di yëkkati mbind moo xam ne ñaari fegg lañ ko tëje ne ko sottil ma ko tebul ko xool loolu rek lu doy waar la sottil ma ko tebul ko xool sëñ Moussa Alima Gueye ba ko ku baax kay jox loolu nag kenn néewu fa ñoom ñaar rek ñoo fa nekk sëñ Moussa Alima Gueye dem jël mbind ma sotti ko te xoolu ko xamul lu mu doon waaye sotti na ko te xoolu ko moom loolu nag kawteef la bi mu koy indi ndeke maam Cheikh Ibra mi ngi ci biir moo ko baax ki ci tawfeex ja nee na ma yëg ko baax ki ne ma aqbil wala taqaf innaka min al aminin ya Moussa nee na ma dugg si ma xool ko mu xool ma ku baax ki ne ma ndax defe nga ko na ma la ko waxe woon ma ne ko waaw nees tuuti rek maam Cheikh Ibra daan ne ko Moussa mus nga di Moussa mus nga doom nooy mën a sotte mbind moo xam ne xooloo ko te yàqoo ci damoo ci benn baat sëñ waaye déglul sëñ Moussa dama koy ne ko waaye Fall jaaxal nga ma ana noo mën a nettalee wax joo xam ne kenn nettaliwu ko te fekki woo ko ak noo xamee ne dara dëmm ci
sëñ bi ne ko dama la koy jàngal rek Ibra Fall amul morom amul morom moo tax sëriñ bi génn na ci njaareem wax ne Ibrahima Fall day amul morom ci Ibrahima Fall amul morom mag ñi topp ca di wax mu ne di leen ko wax di leen wax Ibrahima Fall amul morom ndax kat képp ku ko dul wax ëllëg soo demee ba fa sa borom da nga fekk mu mer di leen wax amul morom moo tax lu nu war di yokkoon ndimbal la woon moo tax dégg nga sëñ Moussa Ka yaa njëkk jébbale sa xol fekkoon nga gaa yey xur-xural ñi lay setal ñi lay taqal yaa wane ngir mi ñu doxe yaa fi xewal nuyoo di raam yaa nu tere wuyooti naam fekkoon nga ñuy jàng fa maam yow ngi muriitu du pexe yendoo liggéey fanaane root gaayee xaran banaa xureet baluy ginaar nekkru kuréet yaa ko xewal daawoo doxe lépp Cheikh Ibra ndimbal gi nga xam ne daana ko dimbalee ak nim daan jàngalee sëriñ bi bis ku baax kii dajale na fere yi ñëpp maam Cheikh Ibra nga ci woon sëñ lay xaara nga ci woon moom it na ma la ko waxee woon rek maa woon ci ginnaaw mbooloo ma muy waxtaan ku baax ki di waxtaan ci yonent yi di waxtaan ci xutb yi ak gaañu baax ñi nees tuuti ku baax ki maam Cheikh Ibra dugal kaddu ci biir waxi sëñ bi daan ne ana kuy rax sama wax ji sëñ lay xaar ne ko Ibra Faala mu ne ko laajal ma ko ana lu tax muy rax samay wax maam Cheikh Ibra ne ko Abdoulaye Xaar ni sëñ Bamba ba mu ñu woowee ci subaak léegi mi ngi ñuy wax rek gaa ñu baax ñi ak ñi fi njëkkoon nee ko nanu wax boppam ndax ñi muy wax ñëpp soo leen génnee ci Ibra Fall ñu jeex tàkk te Ibra Fall du yëngu ñi muy tudd ñëpp soo leen génnee ci Ibra Fall ñu jeex tàkk ñoom te Ibra Fall du yëngu Cheikh Ibra foofu la ne woon noonu la doon dimbalee moo tax jamono yi ku baax ki waxee ne ndax booba daa wax ne nangam lii kat képp koo xam ne defati na ko na nga topp sama baaraam bii dem feneen xam ne li nga doon wut moom doo ko fi am waxoon na ko ay jamono njëriñ loolu nag mbir la woon am na koo xam ne ku siiw la ci fere yi daal di def loola ba mu ko defee ku baax yëg ko ba mu ko yëgee daal di wax kooka ne ko toppal sama baaraam bi la ma waxoon rek kooka itam tegu ci baat daal di fab ay bagaasam di génn kër gi ndeysaan fu ñëpp di defaroo kon fa dàqi xuma fu jëm nee na mag ñi itam yërëm ko ndax ku toll ni Sëñ Tuubaa képp ku mu dàq nar ngaa torox ëdd ak àllaaxira waaye moom it ma nga yërëmtaloo ndeysaan di tuuri xéewal di génn kër gu mag waaye bi muy génn dajeeg maam Cheikh Ibra lamp génn dajeeg maam Cheikh Ibra di tuuri xéewal maam Cheikh ne ko xéexée doom déglu ko ak këru mbégte gii nees fii génne ki rongañ dégg nga këru mbégte gii nees fii génne ki rongañ kër gi nga xam ne képp ku fii génn da ngaa war di bég tey muñ ndax xéewale kese fi ne mu ne ko Fall day sëñ Bamba daa waxoon ne nangam ku ko def toppal sama baaraam bii li ngi doo ko fi am man nag damaa rëccale ba def ko mu ne ma toppal sama baaraam bi maa ngi seen xëy doom baat bi mu ne la toppal sama baaraam bii tegoo ci baat mu ne ko déedéet nam ma ko waxee noonu laa ko defee maam Cheikh Ibra jàppaat ci loxol koo kii ku siiw la jàpp ci loxo bi daal di ñëwaat ba ci sëriñ bi ne ko Mbàkke kii rek murit la ku bëgg a gis murit saate xool la jëmm ji ku sëñ Bàmbari digal tegoo ci baat ku sëñ Bàmbari digal tegoo ci baat kon murita koo kii noonu la ñëwaatee ci kër borom Tuubaa ba man ci fere yi kooku maam Cheikh bi laa ko dimbali waaye boo ko buloo ko nag moom dara du ko jar moo tax bis mas na noo indi ci kër gi te booba ku baax ki doon jàngale lépp lu yàqoo ci sama biir kër gii mënta defaroo fenn fu dul kër Ibra Fall waaye lépp lu yàqoo kër Ibra Fall noppi naa defaru ñu indi woon cere joo xam ne dañ koy doon ci kër ku baax ki waaye nag nekk na fa ba mel ne daa yàqu ngir ñàkkoonu toppatoo bi ko ku baax yëgee
ñu ne ko ah Mbàkke daa mel daa am ayib kenn mënatu ko jëfandikoo mu ne yóbbu leen ma ko Ibra Fall ñu jël cere jëpp sol ko ci saaku yóbbul ko maam Cheikh Ibra booba mi ngi jàngale wax ji mu wax ne lépp lu yàqoo kër maam Cheikh Ibra rek la ma def. waaye ba nu àggee wax ko ne ko baax ki ma waxuñ indi ko fi mu ne ci Sëñ Bamba déglu na muy rappelé waat wax ja moom day lu yàqoo biir këram sama kër rek lay defaroo ah doom waaye lu yàqoo fii defaroo fenn nee na daal di wax fere ne daal di wut ay parla ñu ràbb ko jël cere ji sotti ko ci ràcc ko ci naaj wi defar nañ ko daal xeeti defarin woo xam ne su nee la lii yàq woon nag na déedéet ba mu neex a jëfandikoo maam Cheikh Ibra defaat ko ci ay saaku yu bees tàq ñawaat ko ñawi rafet yan ko fere ni leen yóbbu li ngi Sëñ Bamba doom ba nu ko yóbbu ba nu ko bëcc mu ne ah Ibra Fall lépp lu yàqoo sama biir kër gii kër Ibra Fall lay defaroo kon dimbalul maam Cheikh Ibra ngoog moo tax ñëpp ko amee njukkal ñëpp ko war di roy ci ndimbalam loolu yi ak ndim daan xet moo tax xam ci moom dara it jafe ndax wax na ku ñu wax Baye Cheikh Diop café da koy mas di bés ba guddi maam Cheikh ne ñokkit jug ne ko Cheikh Diop mu ne ko Fall mu ne ko bindal ma gis suñu yaxin booba mi ngi jàngale ci xasida yi itam waaye mi ngi jàngale ne diggante ak Sëñ Tuubaa lenn lu fi feeñ ci àddina amut bis bindal ma gis suñu yaxin Baye Cheikh Diop nee na ma bind ko mu ne ma ah du noonu ma bindaat ko mu ne ma du noonu ma bindaat ko mu ne ma Cheikh Diop noonu nee na Baye Cheikh Diop nee na ma jóg bëgg a dem jëli téere bi mu ne ma Cheikh Diop kaay ma ñëw mu ne ma toogal ak gat suuf ma àgg suuf mu ne ma dama leen a bëgg jàngal wane leen sama diggante ak Sëñ Bamba daa ne ko maag Sëñ Bamba na nga yëg ne sama diggante ak moom lenn lu fi feeñ ci àddina amut lenn lu fi feeñ ci àddina amut daa ne lu ngeen gis ci xéewal xam leen ne mi ngi bàyyi ko ci xasida yii Cheikh Diop doom déggal naa leen jàpp leen xasida Sëñ Bamba yi waaye jàpp leen xasida yi kon Cheikh Ibra ngoog ku baax ki wooro na ko Daaru Salaam booba ñu ngi fi waaye booba sanc na mu ne ko Ibra Fall damaa soxla juróom-ñaar fukki xer laa yittewoo bëgg nga wutal ma ko Ibra Fall maam Cheikh Ibra ne ma dugg àll Tuubaa bi déglu Cheikh Ibra ci pëstéef ba ak pas-pas ba ak bëggam nga Sëñ Tuubaa ak dogg ga ak lu Sëñ Tuubaa bëgg dana am ak nu mën a amee nee na mu dugg àll Tuubaa bi ñëw ba fii jullikaay ayit bi nekk tey nee na ak dimb gu mag laa fi gis maam Cheikh nee na may xool dimb gi daandaa dimb gi xer yi Sëñ Bamba bëgg dana ko ci mën a am nee na ma daal jël sama si miñ nee na tàmbale di gor nees tuut nee na asamaan di sopp ko xiin wu ñuul kukku doom nee na waaye nag sama positif moom maa ngi gor rek nees tuuti asamaan di subu taw métti waaye maam Cheikh nee na ma ngay gor nee na muy taw may gor ba ndox mi bari boo xam ne jéggi na dayo nee na ba àgg na foo xam ne ci bariwaay agsi na fii nii wax ab jumbax ci maam Cheikh Ibra ndox mi agsi na fa waaye nee na maa ngi gor xoolal boobu positif nee na may gor nees tuuti guddi la woon asamaan si daal di melax nee na ma seen jaani ñàngoor ji nekkoon ci kaw dimb gi nee na wàcc dugg ci biir ndox mi loolu lay kum doonoon ku dul maam Cheikh Ibra da nga seet neneen noo def nee na may gor nees tuuti nee na jaan jooji yi moo ne cëppal sama baaraamu dëy bi man Cheikh Ibra nee na waaye maa ngi gor kooku kenn du ko limaale nee na nees tuuti mu tollanti bopp ñaareel bi mais ne may gor waaye nees tuuti nee na danga ji yéeg ma daanoo moom maam Cheikh Ibra mu daanoo àgg suuf ndox mi bariwaay gi di ko puus nee na guy texe gii tey moo ko téye ba jël nee na mi taw bi matee nee na ma xool garab gi mu daanu dimb gi garab gi daanu ca pëstéef ba
nee na ma ñëw tiim ko xar ko felet ko say ba matu sayu mat nee na ma takk ko xam nga ne loolu kiimaan la loo toll ne dimb ko toll noonu waaye nee na ma yëkkati ko moom maam Cheikh nee na jugut doom ma ne ko doom nag da ngaa xamut ki ma la yónni soo xamoon ki ma la yónni sëñ Bamba da nga jug ñu dem dane ko danaa la yóbbu ba ci sëñ Bamba ba meew ma namp woon sama ndey Seynabou Ndiaye génnaat fii ci déglu Pastef ba nee na muy sikkar moom maam Cheikh ba di ko wër di sikkar di ko wër di sikkar di ko wër di sikkar di ko wër mais tuuti nee na mu jàkkaftaloo say wi nee na mu birangu mu ne doom ma xam ne pikir naa ko waaw ma xam ne pikir naa say wi nee na ma ne ko sa jët mu jug nee na mu yenu ko jóge moom fii Touba dox ba ca Daaru Salaam nee na mënu ko bëcc daal di tëdd nag ci wetu say wi di xaran yu métti moom maam Cheikh Ibra waaye xoolal su borom Touba ni ne jàngale Cheikh Ibra maam Cheikh Ibra nee na mag ñi daw dugg ci ku baax ki ne ko Ibra Fall day ñëw nag say woowu mag wee mu ne anam mu ne mag ci wetu say way xaran waaye xaranam yi métti na waaye xaranam yooyu day sedd moo ko tee faatu moom Ibra Fall ku baax ki yor la mu yor génn ci néeg bi daal di ñëw waaxu ba tiim ko maam Cheikh di xaran di métti sëñ bi daan ne ci Ibra Fall moo ne day bu ngeen xamoon xaranam yii day li mu doon da ngeen di tëdd di ko xaran le yéen waaw loolu suñ taa wax bu ngeen xamoon xaranam yii day da ngeen tëdd di ko xaran le maam Cheikh Ibra kon muy ndimbalul addina bi muy ndimbalu àllaaxira moo tax bëgg ko rekk jaadu moo tax ku baax ki wóolu na ko fekk booba daa toog daan ne ana ko xam kër Cheikh am gu ñu ne ko Mbàkke xam naa ko mu ne ko laggal nga wol ma Ibra Fall kooka daw la ca xew lépp gudd na ndax ba mu koy jub ma ngay bagg ca bagg mooy naan doom sa xetu suñ Bamba moo may xeeñ xool la boobu maam wax ju kawe jooju nee na ba ma àgg ca moom ne ko Fall lay suñ Bamba lay woo mu def noonu mu ca baaxoo def daal di laaj satala gi ñu jox ko mu jàpp doxaat tuuti jàpp daal di laaj ab junni ñu jox ko mu jël ko ci jibaan daal di dox bi mu ñëwee nag ba jib ku baax ki lu bari tànk ki dam mënut a dox mu sëgg xool ku baax ki diraam ba jub ko daal di jël junni bi daal di koy teg daal di leltuwaat ginnaaw daal di sëgg boof ku baax ki jël ci banti xat yi daal di falang junni bi ba mu sori daal ne ko Ibra Fall day ba ma lay woo lii taxut ne ko yàlla seen borom mi nga xam ne moo sàkk asamaan sàkk suuf sàkk mbindeef ak lu am moom laa la bëgg a maraleel tey ba ngeen doon benn yéen ñaar yàlla laa la bëgg a maraleel tey ba ngeen doon benn maam Cheikh Ibra jub ñu wax ko mu yéene loxo ya parce que ko ca kaw naan doom di kenn ak saa borom neex na kat doom di kenn ak saa borom neex na suñu Bamba ak Bamba moo tax bis wool na ko ne ko rafaatale naa la kun fa yakun mu ne yaaram bay suñ Bamba fu mu sañci loolu ni mu daan jàngalee am na bis ku baax ki toog ak sëñ Mbàkke Buso ak sëriñ Moor Kumba Kan maam Cheikh Ibra ndawam jóge ca kër ga maam Cheikh Ibra yónni ko mu ñëw ci ku baax ki nees tuuti waxtu wi tàbbisi ku baax ki ne ndongal maam Cheikh Ibra li ne ko jekkil noonu yi ñu julli ji te ñëw kon képp kuy dingat waa kër maam Cheikh Ibra Fall ci ñàkk julli ak ñàkk a woor da ngaa xamul rek ndax borom Tuubaa moom wax na ndongal maam Cheikh Ibra ne ko fekk maam Cheikh Ibra moo fa yónnee woon waxtu julli jot ku baax ki néew ko jóge ñu julli ji da ko wax ne ko jekkil noonu nii ñu julli ji te ñëw bu dul ko nag du ndigalam danaan ko jógal ñu julli ji ñu dem julli ji ba yegg si waat ku baax ki wóoru ndongali nees tuuti sëñ Mor Kumba Kan laajub laaj ne ko Mbàkke day daa am lu ma bëgg a laaj sëñ Mor Kumba Kan mu ne ko lu mu doon mu ne ko Mbàkke damaa bëgg nga gindi ma damaa gis ndongal Ibra Fall lii ak i sagaram nu mu mën a def
baraw Mbàkke Buso mii loolu nag ab gis-gisam la xëy na lu mu gis la ndongal Ibra Fall lii anan fu mu ci lu mu jàpp baraw Mbàkke Buso mii ndax ay wax la woon ne ko nag dama bëgg nga dimbil ma ci yow mi xàmmee ay rongañ ci biiru taw Sëñ Tuubaa kooku moo ràññee ay rongañ ci biiru taw ku moom xamoo ko ku dul moom xamoo loolu Sëñ Tuubaa moo xàmmee ay rongañ ci biiru taw ku dul Sëñ Tuubaa xamoo ko waaw ay rongañ ci biiru taw ku dul Borom Tuubaa mu ne ko nag dimbali ma ci yow mi xàmmee ay rongañ ci biiru taw mu ne ko waaw moom day bëgg ma lool kon Sëñ Tuubaa duñ koy bëgg lool roy Ibra Fall kon maa ngi siy dañ koy roy ak jàng sama xasida yi kon xasida yi des koy jàng yooyu fi nekk bëgg Sëñ Tuubaa roy maam Cheikh Ibra jàng xasida yi daan ne yoon wii ci la jaar waaye yooyu nag daa rëcc sax waaye yeneen la moom moo tax Cheikh Ibra mu morom daana wax ne bala ngeen mënoon a xam ne day bokkuma ci li yàlla bind awma ci morom li yàlla bind awma ci morom nee na ay armeel yoo xam ne dañ ci doon suul ba moom téeméeri at ñu tëj ko téeméeri at moom Cheikh nee na ñu tëj ko téeméeri at ba téeméeri at li mat nee na ñu sol li ña ca ne fa ñëwoon ñëpp dajale yax ya ba mu nekk benn jal ñu woo man Ibra Fall mu ñëw yax gu ci nekk su ma ko yëkkatee naa wax kañ la faatu wax góor la woon wala jigéen wax ñaata at la amoon ak bis bi mu faatoo ma nga àjjana wala ma nga sawara ngeen xam ne bokkuma ci lu yàlla bind awma ci morom man Ibra Fall moo tax fi may wàccee loolu nag mooy daa am wax joo xam ne dama bëgg ñi ngi koy wax lool bari na ci suñuy nopp waaye dama bëgg ñu taxaw ci settantal ko mooy sëriñ bi daa wóolu Sëriñ Abdul Karim Touré mu baax moom yi nga xam ne Seydina Jibril alayhi salaam su daan ñëw ci ku baax ki melaw Sëriñ Abdul Karim la daan yor ngir sopp gi mu ko sopp mu woolu ko waxtu yor Sëriñ Abdul Karim Touré wettali ci ku baax ki ak na mu ñàkkee woon jot ku baax ki nga xam ne amutoon jotu kenn nee na moom ku baax ki di waxtaan ak Sëriñ Abdul Karim Touré ci maam Cheikh Ibra Fall Sëriñ Abdul Karim Touré nee na baat waaye li ma ci gën a yëm mooy baat bu ku wax ki wax ci maam Cheikh nee na du ca dellu baat bu mu wax du ca dellu waxtaan diggante yor ba bi ñuy noddu tisbaar ku baax ki di waxtaan ci maam Cheikh Ibra te baat bu mu wax du ca dolli du ca dellu di ko waxtaan ak Sëriñ Abdul Karim Touré waaye nee na bi ñu nodd nee na dañoo nodd ku baax ki nag ñokkat jug jël baaram bu tedd boobu yi wax jooju laa bëgg nga taxaw ci ne ko tegg ci bëtu Sëriñ Abdul Karim Touré ne ko Abdul Karim mu ne ko Mbàkke mu ne ko loo mën a gis Ibra Fall raw na kon loo mën a tee gis ku mën a doon ak lum rëy daraja du maam Cheikh Ibra waaw borom daal loo mën a gis la wax koo mën a gis nee na jël nopp ba jël baaraam ba teg ko ca nopp ba wax nañ ne sax seen bu koy nopp booba déggatut ne ko Abdul Karim loo mën a tee dégg Ibra Fall raw na kon koo déggati lum rëy daraja du maam Cheikh Ibra ne ko lu la waaye mën a wax itam Ibra Fall raw na kon ku mën a nett daraja lu mu rëy du Cheikh Ibra laa wax kooku daa raw ku mën a doon te nit yi def dañ lay wax baa nga gis baa nga dégg kenn du la wax ko mel ne maam Cheikh Ibra doo gis ko mel ne maam Cheikh te doo ko dégg suñ tuwaa ko wax kun sànni la ko fa mu nekk moom kur kenn jëkki moo tax sëñ Mbàkke bu suma baax ma muftunu yoonu murit ki ñëpp doy loo sëñ Mbàkke bu suma mii nga xam ne daa bëggoon maam Cheikh Ibra ba doy na waar loolu sax xëy na yeneen waxtaan lay laaj ku baax ki génn na bis jël loxo mu tedd boo bii teg ko ca bopp sëriñ Mbàkke Buso xoolal sëñ bi ñi muy seereloo maam Cheikh Ibra ne ko Mbàkke Buso seereel na Ibra Fall gërëm naa ko Mbàkke Buso day seereel na Ibra Fall gërëm naa ko Mbàkke Buso seereel na Ibra Fall gërëm naa ko sëñ Mbàkke Buso ne ko waa Mbàkke ana jën jëf la la maam Cheikh Ibra jëfal ba nga koy ngërëm rëy lii dima ko seereel mu ne ko Mbàkke Buso Ibra Fall sama jëmm ji ak jëmm yàlla la def nuy lenn wuutale wu ko Ibra Fall damaa teg mu yàlla teg moo tax
Cheikh Ibrahima ko kon dañuy yemale foofu wàcc xam naa ne lañ bëggoon a yaatal sax ëpp na lii waaye kon dañuy yemale foofu rek xëy na ñu mel ne ñoom Baye Cheikh Ndaw ak yeneen murid yi ñoom ñoo gën a dégg Cheikh Ibrahima dàq ñu ci waxtaan foofu dañ ci barkeel rek ngir gëj gi ñu gëj def ndax gëj ci wóorut kon maam Cheikh daal na ngeen yëg ni mi ngi noonu kon daal dañ koy bëgg dana koy roy ndax ku baax ki wax na ne bëgg nañ Ibra Fall ngir li ma ko bëgg loolu danañ def tam ndaw defal nañ tam sax waaye danañ ko jëfaat bëgg nañ Ibra Fall ngir li ma ko bëgg bàyyi ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg koo bëgg ngir bëgg maa bëgg kon nañuy bëgg Cheikh Ibra di ko roy di ko topp waaw di ko roy ci taalibe waaw mooy tax nu mën a jëriñu Sëñ Tuubaa bi rek biti jëriñu Sëñ Tuubaa zaahir wa baatinan kon wa aaxiru da'waanaa jërëjëf